jërë ngeen jëf mbokki internet yi Buzz Total TV kooke di Dame Mbodj nu ràññee ko loolu moo tey rek moom mu toog foofee sa wala fajari di xam na rek état bi ñoom dañoo defi njumte rek si mbirum kii di Ousmane Sonko ginnaaw rek atte bu mujj bi foofee rek ñu doon amal foofee sa Ziguinchor ba tax na rek kii di président Ousmane Sonko daati say am ndam lu rëy moom nag mu say xam ne liy dëgg bay dëgg rek kii di président Ousmane Sonko dafa war a rek dem récupérer li nga xamante ne si ne rek moo di ay fiches de parrainage am continuer li nga xamante ne si ne moo di ay parrainage am ndaxte nag am na fa dëgg boo xamante ne si ne rek loolu rek mooy dëgg rek ginnaaw ba 6 ba attewaatee rek wax na ne kii di président Ousmane Sonko nas ko dugalaat si liste électorale bi te loola rek mooy dëgg ndaxte nag kas fa yabaloon agent judiciaire état boobee mën na ne ay njuumte la def rek ba tax ne ñu daal say sukkandiku rek joxaat dëgg ki xamante ne si ne moom moo di président Ousmane Sonko saa su ne rek dañuy gis ne rek état moo daan am ndam mais nag bii yoon dana gis ne kii di président Ousmane Sonko moo am ndam ba tax na rek ay contesté yu bëri ñu daal si diddikoo ba tax na Sénégal di wax lan may démocratie ba tax na rek saa bu wàpp opposition amee ndam sab attekaay ñu bëri ay contestation di si am lan maa waral loolu ndaxte nag danoo war a teg dëgg rek si yoon ndaxte nag ab juge lañu wax te juge lu mu atte rek dëgg la war a doon te lu mu atte tamit des kaa war a jël comme ndogal rek daal koy def lan moo tax ay contestation yu bëri ñu ko si nemmeeku jamono ji si mbirum Ousmane Sonko.